أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal ngeen am jàmm ju bëri jàmm ji yaatu si barkeb Serigne Saliou Khadim Rasoul di leen wax ne yéen a ngi seen émission baaxee ngëneel saa su ne ñu leen indil ay ngëneel di leen ko baaxee fii si seen émission baaxee ngëneel ñu tolloon ba léegi rek si maanaam turu yàlla yi 99 turu yàlla yi foofu leen toll ba léegi tey ñu toll si tur bi nga xamante ne ñu koy wax alxalimu te ñu toll si tur boobu nga xamante ne ñu koy wax alxalimu foofu leen toll tey alxalimu doon tur bi nga xamante ne maanaam dina yokk xewlu doomu aadama maanaam boo koy jëfandikoo loo dugg di nga si am ndam incha allahu rabbi muy réussite incha allahu rabbi maanaam tamit doon li nga xamante ne kaaraange la li nasaraan di wax protection moom turam bu sell boobu ñuy wax alxalimu ñu bàyyi si xel bu baax a baax alxalimu ñu dégg ko si alxuraan lu toll si fukki yoon ak ñaar maanaam 12 fois turu yàlla bu sell boobu nga xamante ne ñu koy wax alxalimu dégg nañ ko si alxuraan kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax xam ne tey loolu lañ leen indi si seen émission baaxee ngëneel di leen ko baaxee ndax saay su nekk baaxee ngëneel ay ngëneel képp lañ leen indil di leen ko baaxee rek moo tax tey ñu tànn tur boobu nga xamante ne muy alxalimu ñu gis ko si alxuraan lu toll si fukki yoon ak ñaar maanaam 12 fois incha allahu rabbi moo tax doomu aadama bi baax na saay su nekk suba ak ngoon boo xëyee suba rek waaw ginnaaw ba nga jullee suba rek dee ko def waaw ngay koy jàng lu toll si maanaam 1000 fois heure boo xëyee suba nga koy def si kàttanu suñu borom ak ginnaaw ba nga jullee gée naan yaa xalimu yaa xalimu yaa xalimu yaa xalimu am na solo loolu da lay dimbali incha allahu rabbi ba lépp loo dugg di nga si am ndam ndax doomu aadama bi bëgg nga saay su nekk looy dugg rek yow na nga si am ndam loolu ngay bëgg moo tax saay su nekk baax na nga koy def yaa xalimu yaa xalimu yaa xalimu nga koy def si kàttan suñu borom 1000 fois ginnaaw ba nga jullee suba si incha allahu rabbi ak ginnaaw ba nga jullee gée nga koy def tamit 1000 fois incha allahu rabbi maanaam yaa xalimu yaa xalimu di nga am réussite te yàlla suñu borom dina la aar tamit ndaxte fàtte woon nañ ko dinañ ko fàttaliwaat rek saa su nekk rek mooy maanaam protection la moom moomee di turam bu sell boobu di alxalimu incha allahu rabbi ba léegi rek maanaam guddi àjjuma bi maanaam chaque guddi àjjuma si guddi baax na tamit nga koy def moom turu yàlla bu sell boobu nga koy jëfandikoo képp ku koy def yàlla dina la aar maanaam protection yàlla dina ibbi say mbir maanaam ouverture maanaam yàlla tamit dina yokk sa am-am loolu tamit da la koy defal incha allahu rabbi suñ borom dina la defal tamit réussite totale si looy dugg incha allahu rabbi moo tax baax na tamit guddi àjjuma bu nekk tamit nga koy def si kàttan suñu borom guddi àjjuma bi maanaam ginnaaw ba nga jullee gee ba julli safa witir ba toog di dundal guddi àjjuma bi si kàttan suñu borom nga koy dundal si guddi boobu nga koy def si kàttan suñu borom nga def benn suratul fatiha def astafirullah 100 fois waaw da ngay def suratul fatiha astafirullah 100 fois boo paree nga wax yaa xalimu yaa xalimu yaa xalimu yaa xalimu 313 fois nga commencé fa gën a ndaw jeexalee fa gën a mag maanaam da ngay def ñett def fukk daal di def maanaam 100 100 100 ba mu mot 300 nga ñaan suñu borom mu defal la jàmm ibbi la aar la musal la si lépp luy lore yokk sa mën-mën defal la réussir si lépp loo dugg nga am réussite incha allahu rabbi boo paree nga tëjee ko salaatu ala nabi wala salaatul fatiha nga def ko incha allahu rabbi boo si jël rek na nga si def incha allahu rabbi 19 fois si kàttan suñu borom loolu képp ku koy saxu di def di nga am loolu ñu la wax incha allahu rabbi ba léegi nag si journée altine bi baax na tamit nga koy def si kàttan suñu borom maanaam boo xëyee suba si journée altine bi si journée bi rek ñu fàttali la ko bu baax maanaam na nga jàng suratul fatiha benn yoon boo paree nga jàng isa jaaxal inna anzalnaahu fii laylatul xadri ngay jàng sax waaw inna anzalnaahu fii laylatul xadri ngay jàng fukki yoon ak benn maanaam 11 fois si kàttanu suñu borom boo paree nga teg si yaa xalimu yaa xalimu yaa xalimu 100 fois képp ku koy def yàlla dina la jéggal say bakkaar yàlla dina la protéger yàlla dina la ibbi yàlla dina la defal jàmm ju bëri incha allahu rabbi ba lépp loo dugg rek di nga si am maanaam ibbeeku am si réussite incha allahu rabbi ba léegi rek maanaam tey maanaam guddi dimanche bi baax na tamit nga koy def di ko dundal di ko def mooy maanaam dimanche si guddi bi dee ko faral di def maanaam ngay jàng suratul fatiha ñetti yoon ginnaaw ba nga jullee gee guddi bi nga dundal ko di ko def incha allahu rabbi fekk nga julli safa witr ba pare nga jàng suratul fatiha benn yoon jàng suratul ixlaas kul huwallahu ahad
allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad nga jàng ko lu toll si ñetti yoon. boo paree nga daal di def tamit maanaam yaa xaliimu yaa xaliimu yaa xaliimu yaa xaliimu lu toll si 100 fois si kàttan suñu borom képp ku koy def yàlla dina yokk sa am-am. yàlla dina la defar réussite si lépp loo dugg suñu borom dina la aar incha allahu rabbi ak yeneen yoo xam ne suñu borom mi ngi la koy jental te dina la ko defal incha allahu rabbi ñu bàyyi si xel. ba léegi rek képp koo xam ne yaa ngi julli farata rek heure boo julli farata rek maanaam na nga ko def lu toll si maanaam 100 fois julli farata boo def rek muy julli suba tisbaar takkusaan timis gee suñu borom dina la defal réussite totale. dina la defal maanaam sa recherche di yokk incha allahu rabbi ak protection saa su nekk rek incha allahu rabbi yu ne limal yooyu nëpp nag bu fekkee ne daanaka léeg-léeg day xat ba mënoo ko def léeg-léeg ginnaaw ba nga julli farata rek del jàng suratul fatiha benn yoon def istifaar astaghfirullah 100 fois boo paree nga def salaatu ala nabi 21 fois wala nga def salaatul fatiha 21 fois boo paree nga def yaa xaliimu lu toll si maanaam 1000 fois ci kàttanu suñu borom boo paree nga daal di ñaan suñu borom lépp loo bëgg suñu borom defal la ko muy kaaraange lépp loo bëgg lépp looy ragal suñu borom fànkal la ko ak lépp looy bëgg dugg te bëgg ci am ndam nga ñaan ko fa. boo paree nga tëjee ko salaatu alal nabi lu toll ci 19 fois wala salaatul fatiha ci kàttanu suñu borom képp ku koy saxoo def lu toll ci 21 jours nga koy def te koo bàyyi ci kàttanu suñu borom lu toll ci 21 jours nga koy tegle di ko def ci kàttanu suñu borom. yàlla dina la defal tawfiix incha allahu rabbi ba loolu yëpp suñu borom dina la ko defal incha allahu rabbi kon loolu lañ leen indiloon tey si seen émission baaxee gëneel muy turu yàlla bu sell boobu ñu koy wax alxalimu ñu dégg ko si alxuraan fukki yoon ak ñaar ngëneel yee ngi noonu ngeen bàyyi si xel bu baax jërë ngeen jëf jàmm ak tawfiix. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون